asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyu encore une fois man la seen mbokk Makhtar Sy Makhtar la Kabulaar di leen nuyu bu baax waay tey fas yéene wax ci ay mbir yu ma xaw a doy waar ci man yu ma jaaxal daal sénégalais yi di ko def mu nekk ay contradiction ci man. benn bi mooy ndaw si moom Sweet Beauté xaw ma gars yi ñu ne su lay jàll nuyu naa la gars yi nekk di ko defal ket il paraît pour financer waat business am bi daal parce que il paraît dafa am ay problème je sais pas toldo nuyu naa la xam nga donc beneen bi mooy oto bi gars yi jël sénégalais yi ne nañ daal dañoo kontaan ci Guy Marius Sagna waaw macha allah moo ngi liggéey bu rafet macha allah. waaw gars yi ne daal par rapport ak loolu daal dañuy yëkkati oto may ko pour neexal ko parce que amul oto maanaam ni muy demee mooy tout le temps benn sénégalais mooy jóg ne waaw xam nga affaire seytaane yooyu ñuy def Sénégal toujours affaire seytaane na leer dañoo bëri ñu seytaane biir Sénégal ñiy initier loolu xool leen ñoom seen kër am na fu mu ok avant ñuy dugg foofu dañu commencé histoire révolution quoi ak histoire révolutionnaire quoi defe naa révolutionnaire bi moom mooy ki nga xam ni ëllëg parce que dans 50 ans dañu bind ci page histoire du Sénégal te ne peut-être dina am benn chapitre 2021 li amoon 2020 li amoon dinañ ci tudd ay tur nañ ne diw Macky Sall dañ ko ci tudd nañ ci tudd Ousmane Sonko dinañ ci tudd kii Cissé Lo nañ ci tudd maître El Hadj Diouf surtout nañ ci tudd loolu moom ngeen jàpp ko bu baax ça va rester dans les annales Adji Sarr dinañ ko ci tudd loolu moom nay leer loolu moom du dañ ko ñu tudd ko ci parce que scandale bu doy waar la daal xam nga dafa mel ni Strauss-Kahn histoire am xam nga par rapport à kii politique nañ leen tudd dans 20 ans peut-être dans 15 ans nañ commencé peut-être di ko jàngale ci école yi léegi bu ñu jàngal ci école yi ñu ne xale yi maanaam xale yi ñoom day fekk ñuy ut ay modèle comme ñun ni ñuy waxee Cheikh Anta Diop jamono Cheikh Anta Diop kenn faalewul woon Cheikh Anta Diop il a fallu ñu bàyyi mu génn àdduna ñu soog a xam kan mooy Cheikh Anta Diop Mamadou Dia mais kenn jamono kenn xamu ko amin xamoon nañ ko plutôt mais gëddam joxuñu ko dañoo bàyyi ba mu génn àdduna ñu soog a nekk fii sëtu buur nuyu naa la mon frère xam nga ba mu génn àdduna ñu soog a nekk fii naan Mamadou Dia di rey nit ñi ak Mamadou Dia mais bi mu fi nekkee mais xam ngeen li xew du ma ci dugg ok léegi dinañ ci wax loolu yëpp day ñëwaat ok noonu lay ñëwee da ngeen bëgg léegi yéen seen statistes yi ñu ne leen activistes yi géré woon xeex bi liggéeyuñu goruñu yattuñu ñi nekk activisme ñëpp parce que pour man activiste première chose mooy nga nekk modèle sur par rapport leadership bi nga wane soit ay diplôme ngay damaa jàng ba am ay diplôme wala je parle de manière générale ñi fi nekk pas seulement ay Guy Marius sax jàng na au moins jàng na mais naa ñëw ci laa koy reproché man exactement te j'espère que moo ngi may déglu bu baax bu dégluwul jàll leen ko ba mu dégg ko parce que ay dañ koy conseiller quoi dañ koy conseiller ok parce que c'est pas trop tard quoi all right dañ koy conseiller ñooy grand frère yi dañu conseiller te loolu lañ mën def ku mu neex na nga saaga wala nga wax lu la neex whatever mais dañu wax li ñu xalaat quoi ok te noonu lay demee kenn mënu si tere loolu la ñuy def pour muy clair quoi maintenant Fatma Danso nuyu naa la bu baax waaye qu'on se dise la vérité bu fekkee ni yow activiste nga bon Pastef par exemple Pastef nee nañu seen modèle de référence kan la Mamadou Dia chaque fois ñu ngi wax Mamadou Dia dañu topp Mamadou Dia nee na nañu par rapport ak li mu doon wax ñu dellu ci mbay mi gars yi ne non dañ koy jël ñu jël idée boobu bu nice la ñu gis Ousmane Sonko yor ileeram nekk ci àll bi di bay ñun ñëpp teg nañ ci bët ñu ne donc dañu dellu ci li fi Mamadou Dia bàyyi comme héritage right donc inspiré na leen mbay mi fan la ñuy bay ileer la yoroon ileer bi c'est accessible à tout le monde du dëgg à part loolu
à part loolu suuf si tey Sénégal mais Inde yaa ngi jël suuf si di suñu suuf si arabe yaa ngi jël suñu suuf si di ko yóbbu ay ñëpp a ngi jël di saax-saaxi suñu suuf ay étranger bu ñu paree jël ko transporter ko yóbbu ko seeni réew jël suñu suuf yi yóbbu fa mais teg ci genre chemical bu nekk xam nga ok you know genre agibu comprendre ma ba nga may bàyyil message waaw ok agibu maa ngi xool na laa koy defee donc nuyu naa lu baax donc je disais xaw naa perdre fil bi sax quoi xaw naa perdre fil bi un peu mais donc je disais que suuf bi ñoo ngi koy saax-saaxe Sénégal right mais parce que bu fa tubaab yi jógee ñëw biir Sénégal di exploiter suñu suuf yi parce que am na lu fa am donc buñ ma ni Guy Marius Sagna non médecin la mais gouvernement bi moo ko xeex quoi gouvernement bi booy ñoo koy isolé il a des diplômes en lan affaire mais ok mais que lu la neex mais quand même bu fekkee liggéeyoo yow Guy Marius Sagna liggéeyoo mais gars yi demal nga bay ça t'empêche ñun ñoo la gën a busy fuuf ñi nekk fii Amérique xam ngeen baax li ma wax ñun ñoo dañu liggéey ay 18 heures par jour mais ñoo ngi def ay live mais xam nañ waxuma la nga nekk Sénégal tu vas trouver le temps de def job bi pour yow activisme xeexal réew mi mooy ñu gis d'abord yow liy développer réew mi nga représenter ko d'abord quoi mooy liggéey mais gars yi yéen seen job mooy full time casse chaque jour yéen casse quoi toog non Macky Sall la booy yéen da ngeen di julli sax di ñaan yàlla na Macky Sall jalgati tey loolu mooy seen job quoi full time amul leen beneen job lu dul toog naan booy dañuy xeex gars yi ñoom Mame Maodo Malick biir Sénégal mais dañu amoon ay tool ñoom sëñ Touba ñëpp ñoom dañoo amoon au moins malgré sëñ ku mel ni sëñ Touba 32 ans résidence surveillée 32 ans mais da ngay dégg chaque fois muy waxi liggéey ah nañ dellu ci kaw ci rasulullah sala xaa ma wax le benn affaire Omar Ben Khattab radiyallahu sahaaba rasulullah sahaaba yi ah est-ce que xam ne lan moo doon seen job ñoom ñëpp dañ daan xeexi ñun ñëpp xam nañ ko dañ daan guerre dañ daan def xiyaamul layl guddi gi yëpp la ñu julli dañu war a gérer seen famille ba pare dañoo war a dem jàngi ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ah ànd ak waa sufaar ah ñoom Abu Hurayra ak ñooñu radiyallahu anhum ah mais dama leen jox exemple Omar Ben Khattab loolu daan def radiyallahu anhu dafa amoon benn partenaire en business partenaire am la ci business quoi loolu idée boobu la indi parce que il faut mu liggéey te ñooñu xoolal seen liggéey nu méttee woon li gën a métti rek mooy dem guerre bi fii sabilillah guerre fii sabilillah guerre sainte dañ koy def chaque jour dañuy xeex ah mais xoolal dafa ut benn partenaire boo xam ni tey lundi kooku dafay dem jàngi ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Omar Ben Khattab radiyallahu anhu dem gérer ji business bi ok bu ñu après ngoon gi ñu daje ñoom ñaar partenaire am bi li mu jàng ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax ko ne ko tey lii ak lii laa jàng Omar kii gérer mémorise li mu ciy mémoriser mais kële moom tamit mu rendre compte partenaire am bi ci business bi le lendemain ñu def Omar mooy jàngi mais ils arrivent moo gënoon métti tey même bu ñu xoolee tey ay ñoom révolutionnaire yëpp xoolal ay Thomas Sankara ñoom ñëpp mais au moins ay militaire la ñu woon ñoo ngi ci entraînement yu métti ñoo ngi ci mais mënoo nekk ne da ngay xeexal réew ba pare tayal ñoom ñëpp ñoom ñëpp gars yi lan la ñuy liggéey non dama ne ñiy xeexal Sénégal tey mais lii moo tax Macky Sall nan la ñuy respecté non dañuy wax nan la ñu tubaab yi nga xam ni ils ont leur service secret chez nous ah ils sont partout ci réew mi maîtriser ñu xam nu ñuy xalaatee ñoom nu ñuy def Moussa Mbodj nuyu naa la Moïse ah nu ñuy def ñoom nan la ñuy def ñoom ba ñu respecté ñu mais ils vont jamais nous respecter parce que ñi ñuy représenté ci xeex bi ay ñuy tàllal loxo lañ benn Guy Marius Sagna bi la joxee oto bi pourquoi waxoo gars yi ok you know what gars yi oto bi nice na mais déjà man chaque fois da ngeen may lu ma dépensé quoi parce que gars yi you know saying jili you know da yéen a may jàppale quoi mais kon lan laay jëndee essence oto bi rafet na mais kon fu may comme que man awma lu ma jëndee oto mais fan laay jëndee essence ah mais nañu waxante raay moom may nañ ko oto parce que amul nee nga amul mais fan lay jëndee lu mu jëndee vidange fan lay defee vidange ban xaalis da ngeen kon ne di ko dimbali ngeen bàyyi seen njaboot yi moom sax daa mujj ñaax fayda sax parce que lu tax gars yi daal ñooy dem liggéeyi ku nekk liggéey moom mu nekk ci mbedd bi di leen xeexal bu leen xeexale après ngeen boo leen liggéey yéen li ngeen am ngeen jox ko jëndal ko ci ay kii ah mais moom moo ñaax fayda parce que yéen a ngi liggéey mais ñàkkul fayda
parce que gars yi ñu si gën a bëri assemblée nationale la ñuy viser Sonko bu nekkee président dinañ am donc gars yi ñu bëri ay investissement la ba ci opposition bi nga xam ni dañoo jéem a lang amuñ si Sonko ak yooyu dañoo faale Ousmane Sonko ngeen foog mais investir am na ñu bëri ñoo xam te dañ naan Pastef la ñu bokk ah di xeex nag lu Ousmane Sonko def ñu dem gëmm ci seen bët ah lu mu def ñu gëmm ci seen bët lu mu wax ñu ne non garaawul faale wu ñu Sonko xam lu ñu faale li parenthèse la ko xam lu ñu faale mais benn investissement la ñuy jéem a sauvegarder dañoo investir si Sonko ba pare yaakaar ne dina nekk président comme ça nag après ñoom récurrence boobu ñoom ñu am dara faale wu ñu Sonko seen investissement la ñuy liggéeyal léegi pour revenir ah dañuy waxante dëgg Guy Marius Sagna gain dem leen ngeen bàyyi quoi mais ñàkk loo leen def demal nga jaay oto bi nga investir ko fenn nga liggéey quoi ok mënul terewul la nga continuer xeex bi terewul la nga continuer xeex bi bu nekkee da nga bëgg xeex mais li ngeen bëgg def moo yomb yéen ñëpp nag A ba Z booy liggéeyu leen def leen dara sama rak ngeen nekk fii mais bëgg par affaire méthode yomb yooyu bëgg si génn non il faut que loolu mu jeex pour que Sénégal mën a avancer pourquoi li ngeen def ni nekk ay danger vous êtes en train d'être des super-héros lañ leen jàppee yéen ñëpp yéen naan wooy jaayaf gaa bi guerrier la nangam mais vous allez être des modèles pour suñu doom yi suñu doom yi benn jour bu ñu toogee ñu ne nga ne sa doom demal jàngi mooy la waaye pour que Sénégal mën a changer il faut nga jàngi wala nga liggéeyi parce que liggéey moo yor réew explique nga wax ko sa doom ne la waaye mais papa dañuy waxante dëgg Fatma lii c'est inutile pour toi mais c'est pas inutile peut-être jéemoo comprendre nuyu naa lu baax ok lan la sa doom di wax ne la mais papa mais gars yi liggéeyu ñu woon liggéeyu ñu woon te pourtant après génn nañ ci qu'est-ce que tu vas leur raconter à tes enfants lan qu'est-ce que tu vas leur dire fii gars yëpp ku nekk ñi ci bëgg génn dañoo bokk seeni doom ok utal leen référence yu jaar yoon mooy ñi nga xam génn nañ utal leen mais la grande masse le peuple là le peuple ñoom kan mooy ñan ñooy seeni héros instant bi héros yi mooy ñi nekk ci télé bi ci rajo bi di leen waxal kaa ñu waxante dëgg ñooñu ñooy stars yi quoi ñu nekk ci télé bi ak rajo bi di leen waxal mais ñooñu à part mais lan la ñuy def leneen dafa yomb gars yi nañu waxante dëgg gars yi lu ñu nekkee dafa yomb dem leen ngeen liggéey bu ñu waxee ñu ne ñun waa mais da ngaa toog si kaaw bi nekk foofu di wax dafa yomb bi mu jaree xeex nañu waaye beneen bi mooy jàmbaar dëggay toog Amérique xaw ma ban dëkk de xaw ma beneen dëkk de France moom def naa ay France ak yooyu gis naa ko jàmbaar dëgg fay toog liggéey dama ni yambar du toog fii du ay dëkku yambar dañu waxante dëgg fii ñu nekk ci diaspora fii xam ngeen bu baax li may wax ñi ci bëgg a siw nag bëgg lu yomb ñooñu peut-être ñoom ñooy nekk ci kii bi di leen nax comme ñoom Tunkara moomu noonu ngeen jël mais lan moo leen dal yéen Tunkara ngeen def mais Sénégal lan moo leen dal dama gis Ousmane Tunkara ok c'est bien bu ñu ko jàppee ngeen xool njabootam et tout peut-être ay Sénégal la ñu xam nga nit you know ak njabootam mën ngeen si jàpp et tout pour ñu bañ ko déporter loolu ñun en tant que sénégalais loolu yëpp loolu ñëpp ñoo ci war a jàpp pour ñu bañ ko déporter ndax dafa am njaboot te njabootam defuñu dara ok et j'espère que lu mu déconné moo ngi dundal njabootam moo ngi fexe au moins futur njabootam jaar yoon mais à part loolu mais le gars fii la toog ñu enregistré ko vidéo ko kii Macky ndaw soosu la benn gel bu kii Macky Koura Macky xaw ba enregistré ko mu ne muy wax ak gel bi de xamul ne gel ba nga ko enregistré lii diil la rek xoolal dañuy ñëw ndax gars yi fexeel nga kii Macky Sall jox la xaalis ay ñoom it ku fi ñëw ci journaux yi ay ñoom it dama ne laaj gel boobu bijou xaw ma lan képp ko def ak moom interview dafa la fay ok day fay quoi pour ñu koy yunom sa à part loolu mu toog naan leen booy jël leen ay cocktail molotov ngeen taal réew mi moom mu toog États-Unis am na part de responsabilité ci xale yu dee nii parce que lan dañu jël ay weccetu dollar mais gars yooyu noonu lan la ñuy liggéey Amérique man j'ai des audios yooyu naa audio yoo xam ne Interpol mais di interroger Ousmane Tounkara Interpol bu Côte d'Ivoire yu may audio yi wallahi billahi ma yónni surtout buur xam nga baax li may wax Fadel Dieng xam ngeen li may wax du dëgg donc ñooñu mais gars ñoo leen di diriger ci xeex bi quoi ngeen naan ku nekk am na droit lu ko ne def lu ko ne mais duñu ay patriotes c'est pas des patriotes nañu waxante raay duñu ay patriotes mën ngeen leen jàppale nag mais ngeen taxaw naan ay patriotes la ñu bëgg leen def ay légende mais xool leen ñi ngeen di def ay légende Assane Diouf dafay taxaw saaga nit ñi ba doyal nekk saagakat ba tax waa Pastef yi ñu bëri léegi booy yu bëri ay saagakat la ñu
ay faux compte la ñuy def ñëw di saaga nit ñi parce que amuñu fit déjà ba pare ngeen ñëw ngeen defaat ni kooku moom mooy diriger seen xeex parce que day saaga benn danger lenn mooy di réeral gis nga la haine là bi nit ñi am pour Macky Sall ah la haine ok mooy parfois mën nga am haine pour nit quoi mais buñ la poussé ci yenn haine yi rek ah muy haine aveugle xamal ne am na kuy dawal intérêt ci suuf xamal ne am na ku leen di utiliser pour aveugler leen ci haine bi ngeen am pour Macky Sall pour moom agenda mën a jàll mais loolu moo am instant bi les gens ils essaient d'user de la haine sànq maa ngi gis ay boy kilifa Y'en a marre kilifa ñu ne Kaolack ñu ne dañuy xeex ay way dañuy xeex Macky Sall mais gars nooy xeexee te ñëpp a xam ni du yéen a fi taxaw keroog ngeen ni ànd sàmm jikko yi da ngeen di xeex góor jigéen ñi du yéen a ko fi wax keroog ah mais est-ce que ñoom gis ngeen leen ci xeex boobu jamais Fou Malade jàkkaarloo émission jàkkaarloo affaire góor jigéen ñi est-ce que il était présent émission affaire góor jigéen dinaa si ñëw sax dinaa si def benn kii bu benn live parce que y a beaucoup de malentendus de désinformation yuy daw quoi mais est-ce que di nga leen gis foofu parce que ce qui se passe réellement mooy gars yi bopp sa bopp la dañuy ñëw mais ne la Macky Sall nangam mais ñoom ñi nga xam ni ñooy marionnettistes yi nekk ci kaw Macky Sall mooy tubaab yooyu marionnettistes ak ONG yi mais ñoom dañu collaborer ak ñooñu ils collaborent avec les marionnettistes ba pare ñoom ñu taxaw na non dañu xeex marionnette bi sànq am na ko posé question ne ma mais grand man mu ne ma wéy moom maa ngi koy nuyu au passage Bamba mu ne ma moom c'est que moom logique am mooy gars yi bu ñu demoon bu ñu bëggoon ñu corrompre leen dañu dem ci Macky Sall quoi mu corrompre leen pourquoi ñoom ñuy xeex Macky Sall ma ne ko mais attends Macky Sall gouvernement am day jeex un jour mais l'impérialisme occidental là les ONG là ils sont là depuis Senghor bi mu fi nekkee ñoo ngi fi avant Senghor ñoo ngi fi woon bi Abdou Diouf ñëwee ñoo ngi fi Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ñoo ngi fi mais Macky Sall bi mu ñëwee dañu continuer di fi nekk parce que nous vivons l'impérialisme français l'impérialisme occidental moomu nekk suñu kaw right donc yow ñoom ils l'ont reconnu ne George Soros déjà jox na leen 300 millions xaw ma la leen jox alal jurul jeex la leen jox loolu Macky Sall dina leen ko jox donc nga ñoom ñu miser ci marionnettiste bi moo gën ñu miser ci marionnette bi donc vous voyez ce que ça fait que des contradictions may la yenn combat yi doo leen ci gis doo gis combat ànd sàmm jikko yi doo leen gis ci combat yooyu ñooñu ñooy taxaw tey naan leen da ngeen xeex Macky Sall ngeen koy nangu ñu leen nax ñoom ils se remplissent les poches boobu ba léegi comme groupe mouvement yi mel ni Y'en a marre ñaata nit la est-ce que du même nit yi ngeen di gis boobu ba léegi pourquoi mu war a nekk cercle fermé non juste une simple question Renoir ok simple question Y'en a marre ñaata nit la ak boobu ba léegi pourquoi Y'en a marre war a nekk un cercle fermé mais parce que il y a des choses qui se passent un partage de gâteau benn instant dañuy wax dëgg gars yi da ngeen di réfléchir quoi xam nga par exemple Youssou Ndour par exemple ñu jël exemple Youssou Ndour collabore avec Macky Sall right mais pourquoi Youssou Ndour a besoin d'avoir Pape Djibril Fall au niveau de sa télé muy dal Macky Sall mais contre kii boobu pourquoi yenn sëriñ yi am na sëriñ yoo fi nekk tey jii yoo xam bëgguma tudd seen tur mais benn instant bu ñu bëggee lekk xaalis ci gouvernement depuis temps Abdou Diouf mais dañu yëngal bu ñu yëngalee mu xaw a kii ñu xaw a wàññi gouvernement bi comme ça ñu am financement bi ñu am après ñu toog noppiwaat loolu am na fi benn kii yàlla na ko yàlla yërëm benn directeur télé boo xam ni bon borom ku moom benn télé boo xam ni ku génn àdduna yu rafet la ñuy wax si yow yàlla na ko yàlla yërëm vraiment mais loolu moo tax stratégie moom tamit te instant bi héros la du dëgg bu nekkee dëgg dafa jot dañ koy wax foofu la gars yi léegi nag bi gën a doy waar mooy gars yi ñu ne gel boobu Khady Ndiaye xaw ma lan kii bëgguma sax xam turam ki nekk Sweet Beauté la Sweet Beauté xam ngeen li xew Sweet Beauté gis ngeen publicité yi temps yi gis ngeen audio yi fuité mu naan ay buy wax ak beneen gel naan ko waaw am na benn gel sax kooku dafa njool xaw ma lan dégg ngeen audio bi raay bon man yónnee woon nañu bu yàgg mais bëgguma si woon wax am c'est parce que yooyu c'est yeneen débat la quoi mais comment se fait-il que ndaw soosu mais gars yi instant bi dañoo nekk di ko cotiser quoi nee nañu dañ koy financer quoi parce que business am dafa am doole mais gars yi il faut qu'on soit sérieux quand même c'est quoi le plan parce que boo leen crédibiliser ndaw soosu ça va crédibiliser Ousmane Sonko par rapport ak incident bi ko dal foofu mais nous sommes pas dupes aussi ñun dofuñu mais da ngeen ñu jàppee lan ngeen ñu jàppee quoi
amin bëri na ñoo xam dañu nelaw bien sûr mais du ñëppay nelaw quand même mais ndaw soosu yéen Sweet Beauté ngeen di financer bay dawal ay et puis sans gêne quoi sans gêne pourquoi ça vous dérange pas quoi ah ngeen toog naan da ngeen di jàppale ndaw soosu pour mu génnaat lan lay signifier ça signifie tout simplement que affaire massage yi continuer ñu créé waat Adji Sarr yu bees Adji Sarr yi gën a bëri mais Adji Sarr moo si feeñ le mais am na ñuy dund mais ñàkk moo tax ñàkk ñu jóge ci village yu kawe sori lañ jóge ni ñu daan ñëwee di nekk mbindaan ah dañ leen présenté beneen système bu bees mooy système affaire massage ku ci xaw a rafet wala nga kii ñu récupérer la y a des mafieuses là yu fa nekk di liggéey ak ñoom ah di leur détourner la conscience da lay wóor ni maa ngi leen koy wax benn jour def leen ci attention may leen même ñi doon wax ay tante Adji Sarr lañu ñi doon wax ñëpp aji bëgg ko discréditer ñoom ñëpp am na loolu seetluwul ci seen wax Adji Sarr de fii la nekkoon ma ko daan yónni Adji Sarr de ci man la daan liggéeyee y a deux termes qui reviennent tout le temps en boucle mooy yónni ak liggéey dañ naan Adji Sarr ci man la daan liggéeyee ak Adji Sarr maa ko daan yónni il observe donc ñoom dañoo amoon benn emprise bu doy waar mais xale bi da ngay xam ni donc li ko jëlee woon village am mais liggéey la mais napp ngeen ko napp boo xam ni am na lu mu yàgg mais ngeen ko daan yónni fa la ko yónni mu dem te ñëw ngeen gis nag peut-être am na ay rondeurs yoo xam mën ngeen jaay xale bi mais ngeen jaay xale bi maintenant ñaata Adji Sarr ñoo nekk foofu et puis débat bi li am ni waxuma ay Ousmane Sonko waxuma waxi Ousmane Sonko mais waxi li ñu waroon wax ci débat bi mooy affaire bi am après Ousmane Sonko ah li am mais nit ñi dañu war a toog maintenant mais gisuma mais je sais pas peut-être am na mais débat wu kii mais dañ ko war a poser le débat de mën ngeen ni ànd sàmm jikko da ngeen di xeex góor jigéen ba pare te ba tey waxu leen ci débat wu kii nu ma seen salon yooyu noonu cette suite de beauté yooyu salon de massage waxu leen ko assemblée nationale génnu leen bi ngeen di génn ngeen naan da ngeen di xeex ànd sàmm jikko yi da ngeen di xeex ba tey waxul leen ci lii am ci salon de massage yi Ousmane Sonko toog foofu noonu ci kii bi ngeen ne waaw ay Oustaz Alioune Sall wax li muy wax ñu sëpp wax ngeen non bu signéwul pétition bi nangam mais soyons sérieux là y a plus grave loolu ngeen war a wax ba pare au lieu ngeen def non vous allez encourager ndaw soosu pour mu ubbiwaat yeneen salon ñu exploiter waat yeneen Adji Sarr gars yi gis nga pauvreté ñëpp lay dal yàlla mooy enrichir ku ko neex di appauvrir ku ko neex fii kenn amul garantie ne suba nañ ko fekke surtout yéen jigéen ñi xamuñu lan ci lan la ñuy exposer suñu doom yi xamu leen suba loo am alal suba sa famille mën na pauvre suba ku ñu neewoon tey benn instant ñun ñu dëkkoon ay Grand Dakar ak yooyu ku ñu neewoon benn instant Sicap ñu ne ñu Sicap dina am ay boy yu tux yàmbaa ci mbedd yi Sicap dina am ay Sicap ñu dëkk Liberté 2 côté yooyu di nekk ay agresseur par exemple xaw ma côté yooyu noonu mais man loolu ku ma ko du ma ko gëm parce que foofu adduna moo parce que ñooñu jamonoy PS la woon PS jóge na Ablaye Wade ñëw mu bouleversé wu kun adduna dafay changé donc Adji Sarr moomu un jour mën a nekk sa doom il vaut mieux nga prévenir loolu que nga nekk fii naan woy parce que tey rek ngeen di gis comme le parallèle disait l'autre nous voyons pas plus loin que le bout de nos différents de nos nez ah ki la wax la nekk ne voit pas plus loin que le bout de son nez c'est ça la réalité en fait ñun léegi-léegi rek la ñuy gis mais pourquoi futur bi duñ ko xalaat ëllëg pour les générations futures yan héritage la ñuy bàyyi les générations futures pourquoi duñ ko xool gars yi dañuy waxante raay pour récapituler ah Guy Marius Sagna demal nga dem liggéeyi maa ngi gis léegi benn kii bu ñëw kilifa arrêté et malmené kilifa bu Y'en a marre les gars yi la stratégie xam nga mooy leen kaa li ma wax leen benn affaire Ablaye Wade bu commettre woon l'erreur d'arrêter Y'en a marre dugal leen prison gars yi nañu am promo bi ñu am tey ah loolu ma leen di laaj xoolal stratégie bi mooy la na fexeel ñoom ñëpp ñi ci am nekk ay héros tey Sénégal ci active ñëpp prison moo leen jox loolu xam nañ ni sénégalais yéen kuñ ci tëj prison rek ngeen jafaat ko héros mais ñoom gars yi ils font tout pour se faire arrêter gars yi ñooy song policiers yi pour ñu jàpp leen mais ñaata xeex ñoo fi am mais gars yi déggoo leen de peut-être xaalis bi moo commencé cool ah bu ñuy wax ay aar suñu bopp aar ànd il faut ngeen comprendre une chose seen associés yi au niveau de ces ONG yi ñuy collaborer mooy Alioune Sané le plus dangereux de Y'en a marre mooy le coordinateur de Y'en a marre Alioune Sané boobu nga xam ni moom moo nekkoon moom moo géré Enda Tiers Monde la doon liggéeyee benn instant xaalisu Y'en a marre Enda Tiers Monde lañ ko doon denc te Alioune Sané moo nekk à l'origine ok moom moo ko géré quoi kooku mooy danger bi mooy ki gën a dangereux Y'en a marre mooy Alioune Sané
mooy ki gère une communauté léegi mu nekk kii moo gënoon dangereux Y'en a marre ça c'est moi qui vous le dis ok gis nga ko benn instant mu dem ay Nantes nekk ak ay xale tubaab laa di leen wax affaire you know what I'm saying il est le plus dangereux maintenant ñoom li ñuy def dañuy yëngal bu ñu yëngal mais xam ñoom la moo la ci intéressé mais Facebook bi mooy photo yi ak vidéo yi parce que yooyu la ñuy présenté ONG impérialiste yi xam nga loolu la foofu lañ koy changé amin ñooñu parce que ñooñu ñooy les grands financiers donc nañ fexe ñu jàpp leen ak yooyu gars yi ku ci bëgg kii na nga liggéey yi empêché wu la nga nekk activiste ku ci bëgg a xeex na nga d'abord nga wane ni man modèle la pour société bi man damay liggéey man damay ñàkk di liggéey di am moo ni quoi comme sa morom yi ni ñu def immigré ji li gën a kii comme que ay problème xaalis dafa am ku ci ñëw États-Unis wala France da ngay gaaw dem ci moodu yi ñu may la xaalis nga ñaan fii ñaan fële dajale après nga dem ñibbi ngoo depuis quelque temps ñoom woowatuñ kenn xam nga dañ daan ñëw fii ñu dañ daan kóol xam nga wax def baaxul mais buñ ñëwee dañ lay woo ne la gain boo si jàppul you know say day cool ok mais pourquoi entre temps parce que les gens développé nañ tuuti mais à part de quel moment xam nañ à part de quel moment ok moment bi corruption xaalis commencé dugg di jóge ci ñoom Soros ak yooyu mais buñ ñëwee fi duñ leen sax woo par exemple ñi woo daan woo duñ leen sax woo parce que soxlaatuñ leen donc alal ji foofu lay you know say alal bi commencé na dugg mais ñoom léegi ku ci bëgg a xeex mais même bu Sénégal coole mais nga fexe au moins nga organiser ay boy Sénégal comme que l'argent est le nerf de la guerre nga toog fi nga liggéey mais nga yónnee xale yi ñu liggéey nga yónnee xale yooyu noonu mais nag na nekk xale yoo xam ni quand même am nañu métier mais ñoo ngi liggéey fenn mais loolu pour keesu kii bi laa wax de pour keesu xeexukaay bi keesu organisation bi waxuma pour ñoom seen poche mais pour keesu organisation bi il faut que ça soit clair mais demeewul noonu dañ leen di nax boobu ba léegi ku ñëw nax leen gars yi di jaar seen kaw ngeen leen def ay star ngeen toog si diaspora bi liggéey bay bëgg a dee ngeen toog Sénégal def ñi ñoo leen yoral seen xeex non ñii ils vont faire juste comme ñoom Souleymane Jules Diop ana Souleymane Jules Diop ana Alioune Tine Ablaye Wade Macky Sall deful pire que Ablaye Wade benn instant ana ñoom ñëpp tey ana Latif Coulibaly ana ñi daan ana ñu mais ils sont tous casés yéen fu ngeen nangu affaire boobu di amaat mais ñooñu sax c'est des intellectuels ñoo xam ne jàng nañu au moins ñoom ils en ont bavé pour am diplôme ñoom mais yéen waa mbedd bi quoi léegi waa mbedd bi ñoo xam ne bi ñi di jàngi wuñu bi ñeen jàngi alxuraan jàngi wuñu alxuraan bi ñi di jàngi école jàngi wuñu école peut-être à part ñoom Guy Marius Sagna mais ñeneen ñi laay wax après la moo gën a yomb si temps mooy nekk rappeur moo tax mënuñu woon nekk number one ci rap bi gis ngeen mënuñu woon comme ay kër gi par exemple mais si c'était pas Y'en a marre kër gi n'allait pas être li mu nekk dañu wax dëgg du ay talent quoi mais c'est parce que Y'en a marre ak connexion yi leen Y'en a marre ubbil ci kii bi ñuy voyage dem di ñëw loolu mooy la réalité c'est pas comme par exemple un Dip Doundou Guiss mais c'est son talent moo ko teg fi mu ko teg benn Rapadio c'était son talent benn Positive Black Soul c'était daara ji c'était le talent ay xumaan ak yooyu you know mais comme kër gi c'est pas le talent Karim Xurum Xax c'est pas le talent du ay mën dama mën rap ba tax non mais gars yi nag yenn opportunité bu taxawee ils vont en profiter bu la neexee ñu xeex mais man li may wax lenn rek la mooy booy da ngeen bëgg nekk ay modèle mais dem leen ngeen joobi quoi Guy Marius Sagna oto boobu noonu comme que nee nga amoo loo jëndee oto mais essence moo gën a cher oto quoi essence moo gën a cher oto ak ay vidange ak yooyu gars yi jëla mu FM nga jaay ko wala nga kii nga dem bay quoi nga créer ay job boo créé job ñu ne gars bi activiste la mais moo ngi doon job au moins mais tayal bi ngeen nekkee moo dul yoon arrêté leen seen affaire tayal yi ngeen nekkee maa nga Simra nuyu nañ la baax yaa ngi may retaan loo sax màgg jaay nuyu naa leen baax gars yi